Trio B Production. ahlan wa sahlan beneen yoon yéen ñiy suivre seen bii di Trio Production ñu leen nuyu beneen yoon di leen ziar di leen présenter émission bu bees bi nga xamante ni moo nar a am ci koor gi ci seen bi ngeen préféré muy Trio Production. seen émission yóbbalu koor mooy émission bi nga xamante ni moo nar a daw ci seen Trio Production durant le mois de Ramadan kon nag ñu leen di ñaan ngeen préparé ko ngeen abonné bu fekkee ne abonné goo leen ngeen taal cloche de notification bi pour chaque instant vidéo bu duggee ngeen mën koo yëg ci heure ba mu dugg. tey yóbbalu koor nag fu ñu ko waxee rek xel yëpp dañuy dellu ci weeru koor ku wax weeru koor wax lan moo yàq koor wax lan moo koy defar wax li nga xamante ni moom lañ ci sib ak li nga xamante ni moom lañ ci sopp. ana kan moo war a def émission bi ki war a def émission bi nag doon na koo xamante ni dootuñu ko présenter région de Kaolack dootuñu ko présenter si tund woowu yëpp ki war a def émission bi Seydina Aliou Fall ñu gën koo xam ci Fall Hikma moom mi nga xamante ni dafa fees ci xam-xamu tawhid ak bu feex ci xam-xamu sariatu ak haqiqatu di leen wax ne doon na émission boo xam ne da nga koy déglu di dégg xam-xam. Seydina Aliou Fall mi ñuy gën a xam ci Fall Hikma mooy taxawee seen émission yóbbulu koor ñu nar cee ànd ak NP Couture mi ci centre commercial Cheikh Al Islam Alaaji Raw Niass Kaolack ak seen pro électricien bii di Ndiaye RFM borom RFM électrique ñu leen di ñaanal kooruk jàmm. Trio B Production. يسرد جواده بلغها لي عيد وفي سلامي